waaw neena tuddee na ko borom Touba amul morom kase. Kon gan gi tuddee nañ ko borom Touba amul morom kase. Borom Touba amul morom kase. Kon ñuy ñaan waaju rek ñëpp rek kaddu yi gàtt rek ndax ci ndigalu Serigne bi. Serigne bi dañoo yabaloon ngir di def ndax.